kon 313 lim bu am solo la waaw ndax yonente yi ñu nekk jiimun yaa un siinun mooy jaysun nekk 313 léegi nag boo boolee yonente yi nga xam ne yàlla daf leen a yónni woon ak ñi nga xam ne yàlla daf leen a jox xam-xamu yonente waaye yónniwu leen waaw mooy al anbiya wa rusul nga cumuler ñaar yi nga boole seen lim day nekk auzubillah bismillah inna lillahi salaatu wasalaamu ala rasulillah kon tey muy ñëw ci maanaa yonente yi alayhimu salaatu wasalaam kon dog bi moom la ciy jàngale les prophètes faslun leer teqale la fi rusuli ci yonente yi alayhim yàlla nekk ci ñoom asalaatu dollee teralu yàlla wasalaama ak dollee jàmmi yàlla muy sëlmalam kon nee na dog bi dafay jàngale lu aju ci yonente yi yàlla dolli salaatu wasalaamu ci ñoom imaanukum seenu gëm bir rusuli ca yonente ya tasdiqun mooy ak dëggal bihim ci ñoom yonente ya summa bi ma topp dëggal ca la nga xam ne jaa u dikke nañ bihi ci moom min rabbihim tukkee ci seen borom nee na yonente yi ni nga leen di gëme la njëkk mooy nga gëm leen ñoom yonente yi gëm ne yonente yi yàlla leen yónni ñu nekk ay yonente d'abord gëmal loolu ba pare waaw mooy jëmmi nit ki gëm ko ba pare boo ko gëmee lam la indil ne la ca yàlla laa ko jële it loola nga gëmaale ko waaw kon da ngay gëm jëmmi yonente bi muy Ibrahim muy Muusa muy Isa muy Nuux muy Luut muy Haarun muy Aadama muy ku mën di doon na nga ko gëm d'abord gëm ne ab yonente la yàlla ko yónni loolee ñu ngi jéglu ci dog-dog boobu kon da nga leen di gëm ñoom ci seen jëmmi bopp la nga xam ne moom lañ indi nga gëm ne yàllaa leen ko jox te suñu borom la jóge wa annahum naka ñoom yajibu dana war fii xaqihim ci seen àq sidduxun dëggal amaanatun kóolute wa tabliquhum ak seenu jotal nee na it nga gëm ne yonente yi dafay war ci ñoom li ñuy wax siddux dëgg ak yonente day lépp lu muy wax dëgg lay doon kóolute maanaa yonente ku wóor lay doon du wor yonente la ko suñu borom jox faaw mu jottali ko ñett yooyu dafay war ci ab yonente mooy dëgg ak kóolute ak jotal lañ leen jox loolu dafay war wa kasibun fenn xiyaanatun wor kitmaanu nëbb dëgg xaramaha xaraamal na ko alayhim ci ñoom ak dayyaanu yàlla mi di ab fayaakoon nee na contraire ñett yii ma waxoon nag dafay jomm ci ab yonente dafa xaraam ci ab yonente mënta am ci ab yonente mooy fen mooy contraire dëgg wor mooy contraire amaana kóolute kitmaan nëbb dëgg contraire tabliix jottali lañ la jox kon ñett yi dafay war ci ñoom ñett yi dafay araam ci ñoom mënta am moo tax mu ne ay li ma jublu ci xaraamal na ko istaxaalat jomm na aljamiu mboole seen fi rusuli ca yonente nee na yooyu ma wax ñett yi nii mënta ab ci ab yonente dafa jomm maanaam dafa impossible kon fakkun na nga nekk musalleen di aju julli alayhim ci ñoom yaa rajul yow waaye nee na ngay julli ci yonente yi alayhim salaatu wassalaam wa jaw wi san na nga daganal maa la nga xam ne laa yu waddi du yeggaleet mooy du jooxe min aradin ci arat lil ay bi jëm ci ayib fii xaqil malaa ci àqi mbooloo ma mislal marat lu mel ni ki tawat nee na lépp loo xam ne arat la di gaar nit ñi te du leen yeggale ci ayib ñu leen di ayibal nag nee na loolu dagan na ci ab yonente mën naa am ci ab yonente xam nga daf laa wax li war ci ab yonente nga ne sidq amaana tabli li wurut ci ab yonente nga ne kasib xiyaana kitmaan léegi li dagan ci ab yonente mooy li nga xam ne mën naa am mën naa ñàkk ñoom ñaar ñooy mooy lépp loo xam ne dafay dal nit ñi te nekkul lu leen di ayibaal mën na leen a dal waaw loolu rek mooy tënk bi lépp luy dal nit te nekkut loo xam ne bu dalee nit ki daf koy ayibal wala day def ayib ci moom lu mel noonu mën na leen a dal lu mel ne tawat maanaam feebar xëy sa bopp di metti wala xëy sa biir di metti wala say tànk di metti loolu ni muy dalee nit ñi noonu lay dalee ab yonent voilà tax mu ne in lam yakun nem nekkul mu nafiran de aji foñ daw mis la jusaam lu mel ni ki gaana wa barasin ak siti wala kul képp minum ci ñoom sox tiraamin borom góor maal la waaw
bu dee feebar ba daal nekkut feebar boo xam ne dafay dawloo maanaam bu la dalee nit ñi dañ lay daw bu du feebar yu mel noonu rek maanaam mën naa dal ab yonent waaw mais nag feebar boo xam ne bu la dalee nit ñi dañ lay beroo ka daw aka beddi yooyu du leen dal parce que ñoom faaw dañoo war di jaxasoo nit ñi moo tax waaw waaye lu mel ne ay gaana ak cité yu demee noonu nga xam ne mën nay wàlle mën naa tax muy nit ñi di la moytandiku yooyu moom nee na du leen gaar du leen dal amal bu yoon daal jaay wa shiraaw ak jënd wa nikah ak denc soxna wa naxwu ak yu nuroog moom min kulli ma ci lépp loo xam ne abaax daganal na ko allahu yàlla fala yaziduhum du leen dolli si wal ujóori lu may ay yool la dal karimi fa aji tedd ja al akrami ka gën a tedd ashakuri ka dib cantaakoon nee na jaay ak jënd ak denc soxna ak yu mel noonu dégg nga nee na yooyu moom nee na da leen di dolli rek ab yool maanaam def gi ñu koy def da leen di dolli ak fay rek ndax buñ ko defee nit ñi danañ xam nan lañ ko war a defee ñu roy leen ca loolee waaw moo tax nee na moom yooyu lu baax la te ab yonent da koy def ni ko nit ñi njaay di def nit ñi jaaye noonu la ab yonent di jaaye dégg nga gis nga Muusa nettali nañ muy sàmm kon la doon sàmmal Suhaybu dégg nga kon loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaar na ci sàmm jaar na ci commerce dégg nga takk soxna dégg nga ami doom voilà yooyu moom ni ko nit ñi defee noonu ñoom it noonu lañ koy defee ñoo yem waaw du jéggi ne ñoom seen maqaama dafa rëy ba bokk ñëw nit ñi nag ay nit lañ nag d'abord waaw te loolu sax neen def gi ñu koy def daf leen di dolli tiyaaba ndax day tax nit ñi roy leen ca xam luñ def ñu xam ñun nan lañ ko war a def amma dalilu daal tegtal ala sidqihim ci seenu dëggal fa mu'jizatun ay kiimtaan la ansala yooyu wàccee na ko ak jalilu yàlla mi aji màgg liy tegtale ne ñoom dëgg la yàllaa leen yónni waaw lii tegtale ne dëgg la yàllaa leen yónni mooy mu'jiza yi nga xam daf leen koy jox mooy miracles yi maanaam les miracles mu'jizaat yi nga xam ne yàlla daf leen koy jox mu'jiza mooy ab yónnente loo xam ne jamono moom rek ko koy man ku dul moom du ko man te muy loo xam ne aada xamu ko lu xotti baax lay doon loo xam ne xamee su ko miinee su ko ba pare moom mu man ko te kaneen du ko man day ñëw ne ko boo defee nangam ñu gëm la te nangam jooja day nekk joo xam ne loo xam ne mësee su koo xam mësee su koo def te jamonoom kenn du ko man wala mu ne ndax bu ma defee nangam da ngeen ma gëm ñu ne waaw nangam joojee nag day nekk nangam joo xam ne kenn mësu ko def xel nangu ko dégg nga te it jamonoom kenn du ko man ama après jamono moom loolu du tudd mu'jiza waaw bu dee kaneen da koo defoo nit bu dee kaneen da koo njëkkoon a def daanaka boo ko defee it dadu xorom ndax dañ naan la diw defoon na ko waaw kon moo tax ñu tuddee ko mu'jiza mooy loo xam dafay lottale nee na liy tegtale ne ñoom dëgg la yàlla leen yónni mooy mu'jizaat yooyu yàlla jox leen ndax mu'jizaat yi moom day taxaw makaana xawlillaahi bërëb bu waxi yàlla jëre yàlla màgg na sadaxaa dëggal na xabdiyee sama jaam saa bii fii maa ca la nga xam ne saxaa jëf na ko aw na taxaa wala mu wax ko waaw ndax nee na mu'jiza moom dafay tekki rek ne maanaam suñu borom moo bëgg a wax ne sama jaam bii lépp lu mu wax dëgg la lépp lu mu def dëgg la màgg ko sant mu'jiza loolu kese lay firi ndax léegi bu dul woon ak loolu yàlla du la may kàttanu wala nga mën a def loolu xam nga Isa yonte yàlla Isa maanaam dekkal na nit ku dee loolu yàllaa ko may kàttanu mu mën a lekkal nit ku dee loolu yàllaa ko may léegi maanaam li tax yàlla may ko mooy daf leen a bëgg a wan ne kii maa ko yónni kii li muy wax dëgg la fenut dégg nga moo gis bu doon ne waxul dëgg yàlla da koy seetaan du loola du ko mën tax nit taxaw na fii ne day xar géej day xar géej gi yàlla da lay seetaan day fen wax dëgg mais bu doon ab yónnante moom bu ne laa damay xar géej gi day xar géej waaw ndax yàlla moo koy kàttanal ci loolu wa adadu rusuli li mu yónnante ji mun ñett la su ma yaam toog fukk baax doomaa nekk na seen gannaaw ñoom ñaar wax ma lu siin lu ñu neenali siin fax yaa na nga wat nee na li mu yónnante yi ñett la yu ànd ak fukk yu topp ci gannaaw siin maanaam da ngay indi siin gu ànd ak yaa ak jiim
waaw xam nga jiim ak yaa ak siin ñoom ñett buñ àndee day nekk jaysun. jiim ñett la yaa fukk la siin ñetti téeméer la jiim 3 la yaa 10 la siin 300 la kon day nekk maanaam 3 ak 10 bu ñu àndee ñaata la 13 nga dolli ci 300 mu nekk 313 kon limu yonente yi 313 la. amma jamiul ambiya yi ndaal mboolem ñu ñu solooña war rusuli ak yonente yi faqakadun téeméer la ak ñaar fukk ak ñeent minal uluhi ci junni yaa rajul yow waaye nee na boo xoolee nag ñi nga xam ne dañ leen a soloo ak ñi yónni ñi ñu soloo mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen a jox xam-xamu yonente waaye digalu leen ñu woote. ar rusul mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen jox xam-xamu yonente ba pare yónni leen digal leen ñuy woote. ñoom ñaari mbooloo yëpp boo leen boolee day nekk 124 000 téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni loolu kenn xamul nuñ toll kon bëri nañ voilà xam nañ nuñ toll waaye kon bëri nañ alayhim yàlla nekk ci ñoom aska salaatullah gën ngaa sell terale yàlla ma salaam ànd ak doole musalam bi laa tanaa ci loolu daytal kon yàlla doole salaatu wasalaam ci ñoom yonente yépp voilà kon foofu la yem ci yonente yi insha allah doog bii di ñëw danañu jàngal nag al yawmul aaxir mooy bis penc insha allah ak yetee xew. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.